أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Seexul Xadiim di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba gannaaw loolu bokki ñu dikk ak yéen ci njàngale Sëriñ Touba ak i ndénkaaneem di tedd yu selli te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxal ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadiim ibnu Sëriñ Mustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba bokki ñu ngi ci téere bii di Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaa ndénkaani Sëriñ Tuuba xaajub bu njëkk bi ci téere bi xaaj bu njëkk bi nu fas yéene dikk ak yéen ci ndénkaanub ñetteel bi ci téere bi bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na ku xam boroomam du topp kudul boroomam ku sàggan itam du topp lu dul bakkanam ñi xam yàlla dañuy dimbalante ci topp yàlla ak ragal yàlla ñi sàggan dañuy xëccoo ci mooy yàlla ak noono si laaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na ku xam boroomam du topp ku dul boroomam ku sàggan itam du topp lu dul bakkanam ñi xam yàlla dañuy dimbalante ci topp yàlla ak ragal yàlla ñi sàggan dañuy xëccoo ci mooy yàlla ak noono Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool nu bàyyi xel ndénkaan li bu baax bokk yi sëriñ bi nee na ku xam boroomam du topp ku dul boroomam ku sàggan itam du topp ku dul bakkanam ñi xam yàlla dañuy dimbalante ci topp yàlla ak ragal yàlla ñi sàggan dañuy xëccoo ci mooy yàlla aka noono dañuy xëccoo ci mooy yàlla aka noono ñi sàggan Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool mel na ni alxuraan suñ borom wax na ci alxuraan ne na ngeen di dimbalante ci ragal yàlla ak topp yàlla waaye bu leen dimbalante ci noono ak mooy yàlla wa taawuna alal birri wa taqwa wala taawuna alal ismi wal xudwaan kon nañuy dimbalante ci mbaax ak njekk ak ragal yàlla waaye nag bu ñu dimbalante mukk ci noono ak xëccoo ak mooy yàlla suñu borom saal ci dégg ak topp mel ni ndénkaan lii sorewut ak ndénkaan li sëriñ bi waxoon ca garabi Tuubaa ya wax ne yàlla mii ku xam ci moom dara doo ko moy ci dara àdduna mii ku xam ci moom dara doo ko fàggul dara ndax dara du fi des àllaaxira mee ñu jëmi ku xam ca moom dara itam doo ko jëfal dara ba naw ko wala nga di ko xeeb ndax dara du fa doy yàlla sunu borom saal ci dégg ak topp ak jariñu ci barkeb borom Tuubaa dellu di ñaanal baax Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim mu yàgg fi lool te ànd ku wér ba yeggal ay naalam yi mu naalal sëriñ bi